فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokk yi nga xam yéen ngi topp suñu jumtukaay yu xarala yi ñu ñëw yéen ci benn bunt ci bunt yi nga xam ne nii téereb Hadaa'iqul Fadaa'il fii siirati Cheikh Mouhamadul Fadil te seeti Cheikh Mouhamadul Fadil yi doon ko taxawee ñu bëgg koo gaaral ci tënk ngir ñi nga xam ne nii xëy na déglu gi mooy gën a yomb ci ñoom tiim gi di jàng man cee am ab gis-gis bu gàtt wala boog bu ndaw te leer ci seen bopp. buntu bi ñu war a waxtaan tey nag mooy buntu ñetteel bi buntu ñetteel bi nag ci téere bi mënees na ko tënk ci ñetti fànn. dana wax ci xër goo xam ne ni Cheikh Mouhamadou Fadel xëroon na ko ci wàllu jaamu yàlla ak ni mu ko doon pratiquer waaye tam dana wax ci xër gum xëroon ci wàllu xidma te mooy liggéey nit ñi te yàlla tax waaye tam dana wax ci xër gum xëroon ci fàggulu lew loo xam ne nii dana ko mën di ci mën di sukkandiku ngir faj ay soxlaam. bu ñëwee ci tomb bu njëkk ci mooy xër gum xëroon ci jaamu yàlla ci téere bi danañ gis ne bokk na ci li ko yàlla dimbalee mooy koo xam ne nii joxe na juróomi ponk lislaam yëpp joxe na ko. loolu nag léeg-léeg ñi ko yàlla may ñu koy matale bëriwut ndax am na ci yoo xam xëy na matal gi dana yomb waaye am na ci yoo xam matal gi léeg-léeg yàlla may ko ñëpp moom na suñu borom defaloon na ko ba juróomi ponk lislaam yëpp mën na wax ne joxe na ko kon loolu mooy xër gum xër jaamu yàlla bokk na ci li ko may loolu. waaye bu ñëwee ci itam gën koo détaillé itam dañu gis ne ci téere bi dañu gis ne ci wàllu julli ci misaal moom xër gum ci xëroon ak fonkum ko fonkoon feeñ na ci biir téere bi. ba suñu borom baaxee ko tam muy bis bi mu feeñee àdduna moom mooy toll ak bis bi nga xam mooy anniversaire julli ñaar fan ak juróom benn jëm ñaar fan ak juróom ñaar ci weeru rajab ku ne xam ne ci la feeñ te ku ne xam ne guddi googu mooy guddi gi yàlla rañaane woon yonent bi yóbbu ko ca barab yu sell ya te ba muy ñëw bokk na ci àndaale woon mooy sëriñ ab julli kon moom dafay mel ne moom ab julli am nañu relation bu dëgër boo xam ne nii feeñ na ci téere bi ñu gisit ne nag ku ko fonkoon la te nangoon koo joxe daañ ci joxe lu baree bari dana feeñ ci biir téere bi noonu tam la demoon digganteem ak koor gi te muy koor bokk ci ponk jaamu yàlla yi moom itam gis nañ ne ku ci amoon xër la daan ko digle waaye itam daan ko jëfe lu baree bari fonkoon ko loolu tam daan ko taxaw itam guddi yi boo demee ci biir téere bi daan ci bind ne bokk na ci li ko Sëñ Musaa Ka tagge moo ne moo daan jiite mbooloo mi daal boog daana jiite mbooloo yi ci naafilay weeru koor kon nag yeneen yi du ba ta wax noonu la fonkoon koor gi. boo dee ba ci biir téere da nga fekk fu ñuy nettali ne mas naa dem ci bokki taalibe yi fekk ñuy def toolu àllarba ak la ko jiitu lépp bokk nag ci li ko taalibe yi doon jàmbat xëy na liggéey bi metti na buñ ko bëggee boole koor gi dana metti xëy na meloon ñuy sàkku ci moom daal mu ndax daañ leen mën a teggil koor gi ñu mën a wéy liggéey mun leen liggéey bi ne mën naa leen ko teggil ngir ngeen noppalu waaye koor gi nag suñ mën leen ko teggil ngir ne moom digal suñu borom subhaanahu wa taala kon ku xëroon ci koor gi la fonkoon ko loolu tam ba ci koor ngàtt ngay sax gis nga ne daan na ko digle saa yu masa agsi day wax ci rajo jumaa ji ne bisub koor la ku ko mën danga koor kon loolu dana feeñ ci kim bu ñëwee ci beneen ponk bi tam mooy ponk bu aj moom da ko nekk xam na ne gis na histoire bu siiw bi nga xam ne am na ci te mooy dem gi mu demoon Màkka ci 1928 ànd ak Cheikh Mamadou Fall ànd ak Sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Maam Cheikh Anta ñu joxe woon seen juróomi ponk ci lislaam asaka ji moom en tant que koo xam daan yëngu ci wàllu bay ak yu mel noonu moom ku nekk xam na ne amoon na ci taxawaay kon day mel ne moom juróomi ponk lislaam yëpp suñu borom dimbaloon na ko ba man cee taxawaay bi ci war a taxaw noonu lañ ko fekkee ci biir téere bi noonu tam lañ koy leerale ci téere bi ci tënk noonu. bu ñëwee ci ak xëram gum xëroon ci wàllu xidma te xidma buñ ko waxee rek mooy ngay liggéey te doo ci séentu fay gu teew maanaam ci misaal ngay liggéey boo xam ne nii fay suñu borom nga ciy séentu ëllëg waaye doo ci séentu ki ngay liggéeyal fay la lim la war a fay moom mu doxoon ci ay jéego yu mag a mag yoo xam ne ni ci biir ñetteelu buntu bi ci téere bi leeral na ci lu baree bari waaye buñ ko bëggoon tënk mën nañ koo tënk ci yu mel nii mooy yaatal gum yaataloon baatu jaamu yàlla ba ñëw na ci biir téere bi wax daana wax ne jaamu yàlla ci jaami yàlla yi kon dafay mel ne suñu borom du lekk du naan waaye boo bëggee leer suñu borom da ngay jox ni jaamam yi ñu lekk boo jox ñu lekk mel ne jox nga suñu borom mu lekk
boo leen joxee na naka noonu kon jaamu yàlla déggin wu yaatu lañ ci war a mooy lépp loo xam yaa ngi koy def te yàlla tax te muy doon loo xam jariñ la nit ñi te loolaa ngeen newu ci te araamu jàppal ne yaa ngi ci jaamu yàlla moo tax moom da ko déggin wu yaatu wala ci amoon ba taxoon na mu ne jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu lañ njëkk a dégg ci xidma te ñu leeral ko ci téere bi te muy lu am solo daan nag feeñal ak xidmaam tam ci tabax jàkk yu baree bari yoo xam ne nii moo ko taxawee ba mu taxaw ñu mën caa tudd lu mel ne jumaay Tuubaa ji xam nga Sëñ Moustapha al Karim moo ko fondation woon ba mu taxaw waaye wàllum mottali gi kuule ko ak mottali ko ak yenn liggéey yu baree bari bañ mën ci taxaw ci julli moom ci nekku Sëñ Fadil ak taxawaayam ci yàlla defe ci la sottee loolu tam dana fees ci biir téere bi ci buntum ñetteel dañ ci gis tam ay jàkka yu baree bari yoo xam ne nii moo ko taxaw ba mu taxaw lu mel ne jàkka yi Mbàkke Xewar ji ba nga xam fa la Maamoor borom Saam féete woon moom tam jàkk dafa ne woon sëñ Amadou Fadil moo ko tabaxoon gannaaw bi lañ koy yeesal bi ñu ko tàmbalee yeesal yàggewul noonu jumaay Gédé ji jàkk ji fi ne woon moom tam sëñ Amadou Fadil moo ko taxawoon jamono sëñ Mbàkke Buso tabaxoon ko ci Gédé ak yeneen jàkk yoo xam ne nii fu mel ne Ndindi ak yeneen jàkk yoo xam taxawal na ko ngir di ci nit ñi di mën di joxe seen jaamu yàlla te ñu leeral ko ci téere bi bokk na ci ñu leeral buntu ñetteel bi tam mooy taxawaay bu amoon ci grande mosquée bu Dakar nga xam ne wax nañ ne diir buñ ko taxawal ba ni mu sottee moom itam at mu jot daana ci dugal lu mat 1 million ni ko xam ci jamono yooyu da nga xam ne somme bu am solo la boo xam daana ko di dugal ci di ko participer ci grande mosquée bu Dakar boobu kon ci wàllu tabax jàkka def na ci liggéey bu baree noonu tam la daan defee xidmaam ci niñ ko leeral buntu ñetteel bi ci ñi toll ci jàng mu leen di jàppale ñu baree bari ñoo xam tey ñi dem nañ ci réew arab yi njëkk dem ci réew arab yi jàngi seen bourse yàlla def nañ ci loxol Cheikh Amadou Fadil ci la jaare te xamee wu ci woon nag murid beeg xaadir beeg tijaan beeg keneen ñëpp la ci yemaloon nga xam ne ñëpp la daan taxaw ku ci toll te war a jàngi mu taxaw la loolu tam leeral nañ ko ci biir buntu ñetteel bi lim daan yóbbu ci mbooloo tam ñu joxe seen juróomeel ponk ci lislaam ndax waxoon nañ ko léegi ne juróomeel ponk ci lislaam te mooy aj daa bokk ci ponk yi nga xam ne yàlla mooy ñëpp ñu mën koo joxe ndax dafa laaj kàttanu yaram waaye dafa laaj kàttanu mën-mën lu alal joo xam da nga ko mën a am ngir mën a aji loolu nag xëy na yàlla jàpp nañu moo tëgg moom nag daana ci taxaw mbooloo mu bare ba ñoo xam daleen yóbbu daggal leen bi ak lañ fa war a nekke mu gàddul leen ko ngir ñu mën a dem joxe si juróomeel ponk lislaam boobu loolu tam liggéey na ci liggéey mag mag ci wàllu xidma noonu tam nag la fonke woon néew doole yi nga xam ne lépp luñ ko mësaan jox loolu lañ ko leeral ci téere bi ci buntum ñetteel bi moom tam lépp luñ ko mësaan jox ci alal maanaam way néew doole ak way soxla way wañ si ñoom la ko daan jagleel moo tax ci am nañ xasida gu ñëw ci buntum ñetteel boo fa nga tax ne wa ma wan li malhuufin wa ma man xaaifin wa unsin li mahzunin wa ma wa suul saayil xam ne kon moo nekkoon wéeru waaye ku jaaxle ku nekk daal wala ku tiit wala ku jàq wala ku nekk situation bu critique bu jafe daal sa xel daawul dem ci kenn wala boog sa xel ki mi njëkk a dem mooy sama Fadil te boo ñëwee ñaari la nga fa doon wut da nga ko am kon kooku noonu la fekk yittewoo woon dimbali nit ñi loolu tam ñu fesal ko ci buntu ñetteel bi ci buntu ñetteel bi tam daan ci gis ñu fesal ci yitte jum joxoon yëg-yëgu nit ñi mooy kilifa diine la woon gaa waaye lépp loo xam ne yitteeloon na nit ñi dañ ko daan dund jamono yooyu bu ca waree wax dana ca wax bu ca waree def dana ci def loolu tam feeñ na ci buntu ñetteel bi mooy lu mel ne waxtaan ak nit ñi ci ba ci accident circulation yi xew ak yëpp maanaam xeet yi xew daal nga xam ne ni ay jafe-jafe la yi xew daana ci waxtaan ak nit ñi di leen ci wax fuñ ci war a teg seen tànk loolu tam daana ci xidma bu am sax ndax xam ngeen ne xidma ay façon rek la am na xidma boo xam ne da nga koy def ci alal boo xam ne da nga koy def ci kàttanu yaram boo xam ne da nga koy def ci xel ak xalaat yooyu yëpp bu ci nekk da ciy feeñ noonu tam la doon fonki woon xidma bi di ko defal waajuram ak sëriñam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci dajale addiya di ko yóbbul nga xam ne feeñal nañ ko ci téere bi mbayam mu masaan mbay moom bu ñoree lépp da koy jël dem jëbbal ko sëñ bi waaye itam loolu mu nekk xidma waaye itam noonu ko daan xidma lay liggéeyee ci alxuraanul karim di ko bindal ay kaamil di ko yóbbaale nga xam ne feeñal nañ ci buntu ñetteel bi ne bu masaan di yóbbu mbayam da cee boole ab kaamil nga xam ne limu kaamil boo xam war naa toll ci fanweer ak nangam wala ba ñeent fukk yoo xam ne ni bind na ko ci kaamil lépp mu jëbbal ko sëñ bi loolu itam xidma la woon waaye itam bokk na ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ bi moom mottalil ko teñ leeral ko ci ñetteel bunt mooy mottalil ko ñetti mébétam yi nga xam ne amoon na ko bàyyi ko gannaaw benn bi moo doon joxe yi farat juróomeel ponk lislaam beneen bi moo doon
ab jàngukaay barabu jàngukaay boo xam ne nii ku bëgg xam na fu mën a xam lu beneen moo doon jumaay Tuubaa ji taxaw boobu doo nga gis ne sëñ Fallu liggéeyal na sëñ bi ci fànn bu nekk ndax juróomeel ponk li sax wax nañ ko léegi moom 1928 la demoon Makka àggale ji woon def joxe ko farataam moom waaye tam àggale ji waale yéene bi sëñ bi amoon ci dem ci géej gi dem aji Makka te loolu la koy firndeel mooy indi nañ ko ci biir ñetteel bunt bi mooy afam xasida goo xam ne nii bi ko sëñ Tuubaa taarifee dafa wax ne sëñ Mbàkke Buso ne ko danaa ànd ak yow ñu dem ca siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu demee naa fa jàng xasida googu nag wax nañ ne ba sëñ Fallu demee aji ci aj googu sëñ Mbàkke Buso ñëw na ci barab Yonent bi te yëgowut ak sëñ Fallu mu dégg sëñ Fallu di jàng xasida googu kon tegtal la ci ne mottaliwaale na yéene sëñ bi te loolu leeral nañ ko ci ñetteelu bunt bi jumaa ji tam wax nañ ko léegi moom tam gis nañ taxawaay bi ñu am te mooy bi fi amoon soo jógee mu daal di taxaw ci lu àggale jumaa ji moom tam bokkoon ci yéene sëñ bi def ko xidma waaye itam noonu la ko mottali nag barab jàngukaay bi muy daarul maarif al islamiyya nga xam ne nii moom moo ko taxawal ci atum 1963 bi jumaa ji àggee mu ubbi ko fi nga xam ne mbooloo mu baree bari ci lañ jaar ba jàng xam seen diine waaye itam xamaale xam-xam sàkk ko fi kon ku xëroon la ci wàllum xidma liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam daal ci ñetteelu bunt bi ci téere bi buñ ci demee dana ko leeral noonu tam la xëre woon ci fàggu lu lew maanaam nangoo sonn nangoo liggéey ñaq di ko jariñoo di dundewu ña xam loolu tam feeñal nañ ko ci ñetteelu bunt bi nga xam ne day lim dëkk yi nga xam ne nii sanc na ko ci nekkam te la taxoon mu sanc ko mooy di fa bay loo xam dañ ko mën di jëfandikoo waaye tam di fa yaraale mbooloo mi nga xam moo nekkoon ci loxo ñu tudd ci lu mel ne Ndindi lu mel ne Touba lu mel ne Madina Mbooba lu mel ne Aliya lu mel ne Touba Bogo lu mel ne Xaayaan lu mel ne Ndokk dëkk yu bare bari yoo xam ne nii tudd nañ ko ci ñetteelu bunt bi nga xam Seexul Fadiil moo ko sanc moom itam ngir liggéey ak jaamu yàlla waaye liñ gën a fësal ci téere bi nag mooy nga xam ne moom nekkul ku jël retraite ndax dëkkam bi mu njëkk a sanc bi ñu koy sanc boobu fanweeri atam matul leeral nañ ko ci ñetteel bunt bi waaye dëkkam bi mu mujj a sanc muy Touba Bogo bi mu koy sanc boobu fekk na juróom-ñaar fukki atam teg na kon nga xam ne moom diiru lim nekk ci àddina lépp ci ay yëngutu la ko nekk ak liggéey ngir fàgg loo xam dana ci mën a wane aw yoon waaye itam yëngutoon rek ci bay ndax xam ngeen ne liggéey dafa bari façon moo tax ci wàllum yaxantu jënd ak jaay bokk na ci lim njëkk xalaat mooy sos marché Ocass bi nga xam ne ni tey bokk na ci marché yi gën a mag gën a rëy ci Sénégal ci ak nekkam moom moo ko sos tudde ko tam Ocass nag xëy na foofu téere bi leeral na ci lu am solo mooy ñu bari dañu jàppoon ne Ocass maanaam mi ngi ko tànk ci suuq marché Ocass ba newoon ca Makka jamono yu jaahiliya nga xam ne fa marché bi mag loolu ñu xamoon ko waaye wax nañ ci téere bi ne am na ku ko mës a bind noonu mu jubbanti ko ba mu ko jubbantee ne kenn du ko bind za waaye za lañ koy bind Ocass bi zaay Ocass bi zaay nag li muy firi mooy aw yat wooy sukkandiku mu ne moom daf koo jàppe woon sukkandikukaay boo xam ne nii da nga ciy mën a sukkandiku ngir mën a def say jaamu yàlla mën a liggéey mën a am loo jariñoo loolu marché Ocass boobu moo ko taxawal te bokk ci marché yi gën a barkeel wax dëgg yàlla ci Sénégal kon noonu la doon soññee taalibe itam nag ñu nangoo sonn nangoo liggéey fu ñu mën di nekk bu fekk leen fa di leen soññ ci nangoo naq di ko jariñoo niñ ko xamee ci ni ko sëriñ bi jàngale daan ko jàngale tam nangoo liggéey tam ko daan jàngale ci li ñuy wax jawaamiul kalim te mooy baat boo xam ne da ko daan tënk mu tënk lu baree bari ci wàllu nit ki nu mu war a mel ak nu war a nangoo sonn ci liggéeyam nga xam dañuy wax lu mel ne rek ku ma soon a ñëwal leeral na ko ci ñetteelu bunt bi ku ma soon a ñëwal di ko jàmbat jafe-jafey kër mu ne ko bindal kër mu bind kër mu ne ko bindal kër mu bind kër mu ne ko jàng mu ne kër mu ne ko mu ngoog kon ni ñuy wax ci al barakatu fil xaraka kon nit ki dafay yëngatu kër yi ngir mën a taxawal këram loolu itam la ko daan wax itam ne nañ nangoo liggéey ndax liggéey mooy tax nga am teraange àdduna waaye itam nañ nangoo jaamu yàlla ndax jaamu yàlla mooy tax nga am teraange àllaaxira kon daal ñetteelu bunt bi bu ñu ko bëggoon a tënk mën nañ koo tënk ci ñett yooyu te mooy dana wax ci xër gum xëroon ci jaamu yàlla dana wax ci xër gum xëroon ci xidma te mooy liggéeyal nit ñi te yàlla tax waaye itam dana wax xër gum xëroon ci fàggulu leew loo xam nit ki daf na ko mën a jariñoo ci addunaam man cee fekk boppam ba du dugg ci loo xam ne neexul sunu borom lay doon kon ndax xam naa loolu lañ bëggoon tënk ci ñetteelu buntu téere bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا